Assalamu alaikum bokuy. Maay tudu ndero kaygay, di journaliste équipe Samba Félix Ndiaye ci sama pench. Comme niñ len ko waxone rek, sen émission mo ñëwaat ak thème bu bess, la mendicité des jeunes. Manam yalwanu xalé. Légui nak nañ dem laaj askan bi lan mo ci sen gis gis. Les talibé yu dundu danako ñun ñëpp dund nañ ko talibé filé ñuko fekk filé ñukoy bayyi mais li nga xamné dal amna ci touti nakar man de ma part personnel moy que ni lay taxaw ci talibé mom vraiment lo refatlumako jang alcorane baxna torop mais bu démé bañ leen di bayyi ñun ay taximan lañu mais su démé bañ leen di bayyi ci talibé des fois da ngay gis kon xani par exemple day tollu feulé mu wo ben talibé talibé bi li xélam di nek moy kene sarax biñ koy wax day daw rek forcer talib amna ño xane dañuy talibé lu duñuy talibé bi li tax ñu nan talibé moy talibé bi nga xamné dañ ko yobbu daara ja moy jangi bu waccé dem ñibbi seen kër lolu moy mo doon talibé dañ dem ba bëgg ci def commerce toujours xaaliss wutum xaaliss bi mo waral taxawalu bi am bu amulon xaaliss taxawalu du ci am légi man mi suma doon ñaan yalla lan la kay ñaan dama kay ñaar exemple jël talibé yi jox leen comme lima am papa am yaay bu baax li leen jox limay lek di leen jox li ñi nan di fo comme xalé nu mu wara fowé di dugg ci école di jang di def comme xalé nu mu wara défé lool lay ñaan yalla limay envoyer état bi moy créer ay institution c'est-à-dire tek défar tek ay nit ñuy tek ben groupe di jappalé xalé yi di lañ yob ay école di xol ci lan lañ nek ci lan lañ nek di xolal di nelaw ci fuñ ay lal di xol sen lek sen nan chaque mois ñu leen défar ay vaccination yépp comme ñun li ñu am ñu défaral leen lool xalé yi défé nani nak yeen askan bi li ngeen jotto dégg doyna leen comme ay maytukat pour mëna argoné kon bok ñu ngi leen di sant ci seen émission bi ngeen doon sétane di leen wax ba benen yoon ak benen thème jërëjëf.